أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سرين توبا بي تودو تزود الشبان تزود الشبان téere bu yaatoo yaatu la boo xam ne moo gën a yaatu tazawudu sixaar ndax sixaar gone yee ko moomoon tazawudu shubbaan nag moom la sëñ bi jagleel waxambaane yi bismillah fii nag la tàmbalee bismillahi ci tuddu tur yàlla lay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijjiya arrahimi yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew ya tàmbalee turu yàlla dañu ko fonk lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu yàlla wax ne sax lu ñu tàmbalewul turu yàlla du am barke mbaa barke ba day manqué kon nag lépp looy tàmbali rek te du ak mooy da nga tàmbalee bismillah arrahman arrahim daa bokk ci turi yàlla yu màgg yi des na ko firee yàlla muy xéewal xéewal yu dijj yi ak xéewal yu sew yi ndax xéewal moom mën naa dijj mën naa sew sëriñ bi nag moom da koy ëpp firee arrahman yàlla muy xéewal ci àdduna ñëpp nga xam ne ñi weddee kay mooy sax da leen di xéewalaale arrahim nag mu féetale ko yërmaane àllaaxira ja nga xam ne ñi gëmoon rek la ko yàlla jagleel wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe na moom yàlla ala sayidina sunu sang muhammadin turam moo di muhammad wasallama te mu dolli ko wóolu tasliman dolli wóolu dafa julli ci yonante bi ne yàlla dolli teraanga sunu sang sunu kilifa te mooy muhammad ne ko yàlla dolli teraanga ak jàmm mubaarakul ibtidaay lii lu ñu barkeelu tàmbali la may moodu intihaay te lu ñu barkeelu mat tàmbali bi yépp yàlla na ko yàlla def barke ba namu mate lépp di barke xaw naka dana nu sàkku sa ndimbal yaa moo yenu yow ki aji dimbalee wa bi ka taj yow rek nasta yenu la ñuy sàkku ndimbal sunu boroom yow kat yow rek mën a dimbalee kon nag ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal yaqulu dana wax ajasul baraya gën jaa lotti mbindeef yi al muftaqiru kay aji aajowoo ila ilahi jëm ci boroomam ba al ghani yi bay aji doylu al muqtadiri kay aji sarkatan muhammadun te mooy muhammad ibnu cheikh yi kay doomi sëriñam ba muhammadin muhammad wuqiya yàlla na fegaleef ko fi daare ni ci yaari kër yi kulla nakadin wépp tiis nee na sëñ bi taalif daa yëg ci boppam ne daal mboolem li yàlla sàkk moo ci gën a tële gën cee ñàkk amul dara mënul dara waaye na yëg na ne boroomam moom ñàkkul dara tëlewul dara ab lar la ab jaam la boo xam ne daal amul dara mënul dara waaye nag la ciy xéewal mooy boroomam moom ñàkkul dara te tëlewul dara moom nag muhammad la tudd waajuram itam di sëriñam tudd muhammad mi ngi ñaan yàlla fegal ko lépp luy tiis ci àdduna ak ci àllaaxira li mu wax mooy xam dan maa ngi sant ak cant li man ñeel yàlla mi nga xam ne xadd man na xéewle na bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid wal fiqhi ak fiq wat tasawuf ak tasawuf al mujjiidi kay aji rafetal boo jàngee al mujjiidi boo defee al majjiidi nag muy kay aji tedd ñu tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne moo nu xéewale ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami diine xam-xamu tawxiid te mooy jàngale nit ñi gëmee ci lislaam ak xam-xamu fiq te mooy jàngale sharia maanaam lépp lu la digal noo koy defee ak lu la tere noo koy moytandikoo ak la nga sañ ak la nga sañul yépp fiq moo koy jàngale tasawuf nag mooy xam-xam bi jàngale ihsaan rafetal maanaam lépp looy def yàlla dong tax ba noppi tam nga sàmm ci teggin yi tax yàlla gërëm la ca
musalliyan mbir mu muy aji julli halal lazi ca ka nga xam ne aataana dikke nanu mooy jox nanu al iman iman wal islam ak islam wal ihsan ak ihsan boo ko dee firi nga ni al iman ak gëm wal islam ak wéy santaane yàlla ci kaw suuf wal ihsan ak rafetal mi ngi sant yàlla boroomam di julli ci yonante bi maanaam di ko ñaanal yàlla dolli ko teraanga moom mi nga xam ne moo nu andil diine ji nga xam ne mooy lislaam te lislaam nekk ñetti xaaj ca na ko addis ba andee ca ba jibril soppi ko melaw nit ñëw laaj yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yonante bi tontu ko ci addis boobee nga xam ne bu siiwa siiw la ca lañu xame ne diine ñetti xaaj la muy al iman al islam al ihsan al iman mooy gëm al islam mooy wéye santaane yàlla yi ci kaw suuf al ihsan mooy rafetal maanaam jaam bi lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf yàlla rek tax te mu sàmm ca teggin ya nga xam ne mooy tax yàlla gërëm ko bu ko defee nag al iman bi nga njëkk a wax xam-xamu tawhid moo koy jàngale al islam bi ci topp fiq moo koy jàngale al ihsan bi ci mujj at tasawufu moo koy jàngale sëñ bi nag sayidina mooy sunu sang muhammadin te mooy muhammad wal ali ak ñoña wa sahbi ak ay sahabaam fil xaali ci tey wal ma ali ak ëllëg sang bi muy ñaan yàlla dolli ko teraanga mooy muhammad yal na ko yàlla dolli teraanga ak mbokkam ya gëmoon ak sahabaam ya ba faawu faawu haza jàppal lii wa atlubu danaa sàkku minal mannaani ci xéewalikat ba nadman aw way bihi bopp nekk na ci moom saxaadatu shubbaani te xeg waxambaane ya gannaaw sant yàlla julli ci yonte bi daal damay ñaan saa boroom mu may ma taalif téere boo xam ne waxambaane yi danañ ci amee texe nadman aw way murattaban wu di wuñ tofsale ala abwaabin ci ay buntu salaasat yu di yett tof di wee danañu àggale ila sawa bi jëm ci jub way li woo xam ne daa koo bëgg a tofsalee ci kaw ñetti buntu ñi nga xam ne mooy iman islam ihsan mbaa nga ne tawhid fiq tasawuf ñetti buntu yooyu lay doon sammaytuhoo tudde naa ko tazawuda shubbaani yóbbu luk waxambaane ya ila tibaa'il maliki jëm ci topp buur ba ak dayyaani kadib fayaakoon mooy ab fayakat ki nga xam ne loo def rek mu fay la ko nen daa koy tudde tazawudu shubbaan waxambaane yi laa ko taalifal bëgg ñu jàng ko jëfe ko def ko yóbbal bu ba ñu dellu ci seen boroom mu dugal leen ci ajjanaam joojee incha allah muqaddamatun lii luñ jiital la maanaam lii mooy njëlbeenu téere bi yaa ma'shara shubbaani yéen mboole waxambaane yi in xiftum ndem ragal ngeen xajalan kersa faqaddimu na ngeen jiital ta'alluman xamlu xalaa xamalin ci jëf kii jàng moo ñu fàtte ne bu gisee ñu jàng xajalan wala xalaa xamalin bu mu tax mu soppi ak téereem na xam ne loolu daa am lu ko waral rek waaye du tee niñ bindee téere bi noonu la koy bàyyi ak mboolem yi mel noonu dafa njëkk a dénkaane ne yéen mboolem waxambaane yi kat bu ngeen bañee rus ci àdduna ak alaxira da ngeen di fexe ba xam lu baax bala ngeen a jublu ci jëf faaw rek na xam jiitu jëfe ga ndax boo bëggee jekki-jekki jëf te xamoo rek li ci ëpp du sotti kon bu ngeen bañee rus tey ak ëllëg na ngeen jiital ak xamlu jàng ba xam door a jublu nag ci jëf li jublu rek mooy lépp looy bëgg a def rek na nga ko xam njëkk bala nga koo def ndax liy farata ci xam-xam mooy loo toll ci sa dund rek muy wàllu diine muy wàllu adduna nga xam ko xam la ci lislaam wax bala nga caa dugg loolu mooy farata ci xam-xam ne sax topp téere yi di ko jàng di wéy rek ba géeju ci moom bu ko ay benn defee ku soxla ñëw ci ñoom rek mu daal doy waaye nag kenn ku ne farata la ci moom lu mu toll ci ak dundam rek muy ci wàllu diine muy ci wàllu addunaam ndax diine ak adduna benn la ci lislaam lu mu ca dugg rek mu xam ko bu wér a wér njëkk
faqaddimu na ngeen jiital alxaqaida pas-pas ya as sunniyata yi ko jug sunna mujarradatin mbir mu ñi lu ñu rafleel xan firan walis ay dóor woy mu deetin ak werante ene bu ngeen day jàng da ngeen di njëkke tawhid ngeen njëkk jàng pas-pas bu sell boo xam ne mooy pas-pas ahlu sunna moo dëppoonteeg la yonante beeki saxaabaam façon ci wàllu yàlla ak yonante beeg lépp lu aju ci lislaam gaa yu baax yi topp leen ci roy ci na ngeen jàng pas-pas yooyee ba xam ko te jàppe noona muy seen pas-pasu lislaam ndax pas-pas bu sell la boo xam ne amul dara ci caaxaan amul dara ci ay jeexi jaaxaa ki werante